chez les colocs. yow ñaata yoon laa la xale dafa yem place su xale. très bien. li ngay def ne mooy lan. na gën a tàng. na gën a tàng. erreur la def. bu mag sax. xambal taal bi. li mu def ni c'est de l'erreur. yow nag ma bañ a moytu. complice la. jarul dugg ci biir. nga ni. këyitu kër gi. kër gu mag. néegu mbaajo. laa bëgg nga wëral ma ba ne ci jàpp loxo. indil ma ko déglul. ma dox la tama ci. dawal doo xam dara kon. waaw ba tey. laay bu lekkee yàpp bi am ñaari bànneex. nga yow Mbacke lu mu waxoon leer na. dafa Mbacke waxoon na même bu desee yax sax yow ak Duudu doon ko lekk da ngay jox xaj yi. man maay pitbull bi ci kër gi fii. yaa ngi dégg pitbull bi man la jox ma morso bi. su ma la nëbb wax la dëgg rek te yàlla rek tax. bungo bi moom ma gënal jigéen. waxoo dëgg. déet. amal dégg. ma ne waxoo dëgg boo la gënaloon jigéen doo ñëw fii. boo dégg rek doo xam. dama ne àpp bi mat xam nga li ma bëgg yéen liggéenti lépp surtout nag aw. man xale laa. tamati dina tëgg boppam. te tamati xam nga ku ko déclaré lay bañ. tung bu ma ci tegee sama loxo ni ko tàng rek moom jóg na. boo dooleloo damay wax waxu xar yi léegi kër gi yëpp tasaaroo benn yoon. ñun faalewuñu la waaw. wax ma dóor ma. ba pare sama ñaareel bi ma takk suuf di ma indil beneen problème grand xoolal kaa yooyu. dis-moi sa magu jabar bi waxoo ma ci dara lu leer quoi qu'est-ce que tu veux dire par là. non booy boobu xam naa dafa jàpp sama feeling. moom sàmm. yaaye sama doom yaaye sa bés bi jomm laa. chez les colocs. C'est une série chez les colocs, vendredi, sur la Sen TV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision. Votre vision devient une réalité.